léegi par juróomi groupe yi ne dañ leen di wutal benn surveillant nga xam ne moo leen di surveiller léegi suñ paree am benn surveillant général nga xamante ne nii mooy surveiller lépp nga xamante ne nii loolu xaaj nañ ko tubaab yi dañuy dogal ak pay léegi dañuy wax ni surveillant général juróomi dërëm lañ koy pointé par jour surveillant simple bi ñaari dërëm ak genn wàll lañ koy jox chef d'équipe bi ñaari dërëm ouvrier bi nga xamante ne ni pic ak pelle la yor dërëm ak ñetti fitin loolu lañ doon pointé par jour di fay nga gis ni loolu la ko tubaab bi defee ku ñu wax Modou Guèye accident chef la jeune yi la newoon taalibeb sëñ Massamba moom moo doon surveillant général bi moom itam dafay ñëwoon mission siyaar ci sëñ Massamba wax ko ni ko dégg naa yoonu saxaar googu Mouhamadou Moustapha di lijjanti am nga ci xam-xam waa bëgg nga jàppale ko ci moom itam mu taxaw ca taxawaay bu am solo wax nañu sax keroog bi muy fekki Cheikh Mouhamadou Moustapha Dakar pour ndigal li ñu ko jox daa fekk sëñ Modou am audience ak gouverneur Modou Guèye incident chef bi muy nuyu sëñ Modou dafa summi casque bi mu soloon summi bot yi raam nuyu sëñ Moussa ci kanamu gouverneur su jot ni murit yi def rek gouverneur wax Cheikh Mouhamadou Moussa ni ko gën na ma am ci yow confiance ndax kii li mu def su ma ko def la woon mu lànk te gis naa ganaw yi ci dënnam ndax assistant chef la ak lii mu la defal bu ma ko def la woon mu lànk kon gën na ma am confiance ci yow liggéey bi daal di démarrer sëñ Modou am convention ak Morel Porom mu doon société bu mag bu nekkoon ci réew mi doon comptoir commercial ngir mu koy fournir ceeb Iwilil bu Bawal mu nekkoon Jurbel di usine buy nal diwlin moom itam mu am ak moom convention ngir mu leen di fournir diwlin bu ñuy wax Modou Guèye Thion taalibe sëñ bi ci njaboot gi la bokk moom lañ doon dénk nag yi nga xam ni mooy lijjanti ndawal gi nga xamante ni mooy ànd ak seen ravitaillement nga xam ne bi ñu wootee ci gaar ba ngir waxtaane ak mbooloo mi liggéey bi ñuy bëgg a sumb ak ni muy diiree ak mettiwaay gi sëñ Moussa Fall moo jóg taxaw wax tubaab bi ne ko foo soxla ak weñ des na ko fa teg foo bëggee rek ak noo ko bëggee ne Cheikh Ibrahima Fall ni ko waaw góor Modou Moussa Fall sama doom fu doomi sëñ Bamba doonum Abdou Khadir Jeylani na nga fa doon am tey foo nga xam ni yitte ju kawe lañ am ci taxaw yoonu saxaar gi tubaab yi itam ñëw nañ ñu ngi leen installé woon ci kër Ibrahima Thioy moo doon école régionale fi mu doon nii nekk Diourbel foofu ci dend ak résidence bi sëñ bi jëkkoon a nekk bi muy door a ñëw Njaaréem foofu lañ leen dalaloon liggéey bi démarré ci le 11 novembre 1928 le 11 novembre 1928 la liggéey bi démarré liggéey ba nag doonut woon liggéey bu yomb ndax am na foo xam ne bu ñu fa àggee dañuy gas am na foo xam ne bu ñu fa àggee dañuy sëkk ndax yoonu saxaar point zéro lay déparé bokkut ak ab tëli nga xam ne mën naa dugg ci aw xur mën naa yéeg ciw tund saxaar nag demewut noonu yoonu saxaar point zéro lay déparé nga xam ne ci bi ñuy tàmbali foofu ci liggéey boobu sëñ Moussa ñëw na ak lenn ci kilifa yu bari ñu démarré liggéey bi nga xam ne Baye Fall yi dañuy dekkale lu bari ca kanam commencé gas mbooloo mi topp ci seen gannaaw suñ demee ba dab Baye Fall yi rocci jàllaat ci kanam waxoon nañ Cheikh Baye Fall ci chef d'équipe bi la bokkoon xanaa njabootu Cheikh bi lu bari bokkoon nañ ci gas ba ay doomam la joxe woon nga xam ni gas bi rek 15 mois la fukki weer ak juróom lañ gas ba gas bi àgg Touba ñu door a retourné waat nag commencé liggéey technique bi di teg nga xam ne léeg-léeg ñu àgg ci aw xur woo xam dañ koy sëkk ngir yoonu saxaar boo demee ci yoonu saxaar gi sax boo ko seetloo da nga gis foo xam ne day mel dañ koo jàll ba mu tege ca kaw
gis foo xamante ni dañ koy wàññi dafay mel ni daa jaar ci biir tund wi nga xam ni liggéey bi sëñ Basiiru doxee na njaareem ba Tuubaa ndax ànd ak liggéeykatu yoon saxaar gi rek fu ñu toll sampal ko ak baraat bu ñu ko weesoo sempi baraat ba samp ci kanam loolu lépp day wane rek yitte ji nga xamante ni ñoom am nañ ko ci liggéey bi ngir naalu sëñ Tuubaa bi mën a taxaw xam ne bi ñuy agsi kilomètre 20 lañ wax ni benn guddi moo duggee accident chef surveillant général bi moo soufflé mbooloo mu bari daal di ñëw ndax bu ñu soufflé rek dañu xam dañuy woote wax leen ni bu subaa bu ñu xëy dañuy am ay gan nañu defar ay baar booba mbaar yomb na parce que ngeer mi tabaarakallahu ci àll bi ñu defar ñaari mbaari ngeer yu mag a mag ndeke boobu tubaab yi li commencé Jurbel ba foofu nga xam ne ñu ngi ko doon pointé moom la ñuy fay te sëñ Moussa daal leen wax ni leen da ngeen ci góorgóorlu te am ci yitte ndax da ngeen ci am ak pay fii am ci ak pay fële fii ci wàllu àdduna mooy ñu ngi ko seqal fële mooy nga xamante ni ni suñu borom tabaaraka wa taala moo tax ñu di ko def ak sëriñ bi te pay googu ak guñ ca bi ñu xëyee lañ gis benn camion bu weex boo xam ne frigo la ñu ñëw ndege tubaab yi lañ àndal ak ay gaali xaalis la ñuy indaale camion bi dañu benn chauffeur bu ñuy wax Buudi Saw moo ko doon dawal mais bi ñëwee ci menn mbaar bi fi la tubaab yi ne mbooloo mi ci des di def ku équipe bu ñëw ne ci ron mbaar mi ñu fay buñ fayee ba mu jeex ñeneen ñëwaat nga xam ne léeg-léeg sax nga dégg yenn ci bokk yi naan dañ leen daan def buñ leen fayee ñu denc ko buñ demaatee jox ko sëñ Moussa mu joxaat ko tubaab bi waaye nan source yi ma am bokkul ak loolu ndax gis naa ñu ca bokk ñoo xamante ni nii bokk nañ ci liggéeyu yoonu saxaar yi nee nañ lañ ca am dañ ko daan faje seeni soxla lu ñàkk nag xëy na ñu joxe ci addiya ndax ab taalibe moom fay bu amee koom faaw mu joxe addiya waaye joxe lépp nag moom yàpp moo ni noonu la demee ndax mujj na sax sëñ Moussa wax tubaab bi ni ko ñu yokk lim bi ngir yàkkamti gum yàkkamti liggéey bi waaye tubaab bi ni ko moom 1500 personnes yi doy na bokk na ci information yi ñu am ku ñuy wax Fall Madior moom nga xam ne bokkoon na ci ñu doon inscrit liste ba bokkoon na ci itam ci ñu doon taxaw liggéey bi wax na loolu ndax nee na sax am na jamono boo xam daa mel ni wërsëgu Sénégal yëpp dañ ko xëcc indi ko ci yoonu saxaar gi nga xam ne ñu ci yoonu saxaar gi moom dañ leen di ñeewaay ñeewatuñ kenn ndax bekkoor beeg jafe-jafe yi moom daanaka yëguñu ko ngi am xaalis ndax waaye liggéey bu metti la nag ma wax ne bi ñu agsi ci kilomètre 20 Cheikh Ibra Fall ñëw na fa seet si liggéey bi wax nañ ni keroog bi muy ñëw benn oto la yor boo xam ne marque Voisin la benn grand bu palman la sol yor laafa mbaxanam moo xamante ni laar bi ngi daanu ci gannaawam sëñ Modou Mbend Fall moo ko doon dawalal doomam mooy waajuru xalifa bi fi nekk sëñ Amdi Modou Mbend nga xam ne moo toogee ca Taïb Cheikh Ibra ànd nag Cheikh Tall Galo bi nga xamante ni nii jub na leen mbooloo mi seen ko nattable naan kee de Cheikh Ibra ñu ne waaw kee de Cheikh Ibra mais bi mu leen jubee daa daal di wàcc ak tànkam dox wut si leen mais bi mu ñëwee ne salaamaaleykum gars yi ñu ne waaleykum salaam mais mu nuyoo ñetti yoon daal ni gars yi gis ngeen ma ñu ne ko waaw Fall mu ne gis nañ la mais mun nañ ko jox peel mu liggéey ñu jox ko peelu ku ñuy wax Jibril Guèye moom lañ ko jox mu tibb ñetti peel ne ci sëkk la leen fekk bu metti koo xam ne dañuy war a tibb suuf jal ca kaw ngir yoonu saxaar gi man cee jaar mais bi mu tibbee sànni ca tibb sànni ca ñetti yoon daal di taxaw wax Cheikh Tall ni ko jox ma ne Cheikh Tall génne mbuusug pon gi mu daan yor génne gënn gi sox mu soxee taal Cheikh Tall moo taal ngay dégg sax ñu naan Cheikh Ibra koo taal ci jant bi waaye noonu ki ma doon nettali waxuma loolu ni Cheikh Tall moo taal xëcc ba gënn gi jàpp xëcc benn yoon moom ba pon mi jàpp mu fomp solom bi jox Cheikh Ibra Cheikh Ibra xëcc ñetti yoon sànni ca kaw daal di teen daal ni gis na pënd baa ngi jolli ba aras daal di wax ni liggéey bi day ku ci yónni sa doom bu ñëwee di sa baay ku ci yónni sa taalibe bi bu ñëwee di sa sëriñ
daal ni bu ngeen xamoon ku xamoon ci li ngeen ne dana bàyyi lam nekk ñëw ci li ngeen ne. keroog xalaaj na leen ne ana yoonu Touba ñu tàmbali di ko tegtal mu ne leen bàyyi leen ko sax damay bëgg a kamaal xam naa ko ñu ne keroog Daaru Xafoor la yendu ji bis boobee ba mu delsee ca la wuy ji boroomam fekki Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhuma